Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Est-ce que xam nga ne Sénégal ñi fi importé sangara bière papay Barthelemy bokk na ci ñi ci gën a mag. Ah bon? waaw maanaam moom defanteem ak état bi mënul sori. puisque dafa am ay intérêt. ma ne donc Barthelemy mi nga xamante ne nii moom ak système bi am nañu quelque part ay liens xëy na bu amee yenn doxalin yi papam joué na ci un rôle important léegi nag kañ nañ ko dugal ci kañ la nekk ci opposition bi te liggéeyal la ak le pouvoir est-ce que léegi la est-ce que c'est en 2017 ou c'est bien avant ça.